Mais da ngay xey du xif muy xey di gën di ñew
ma yalla mo meunono xol benen solution budul wéru ko ndi xifal nit ñi rek ay sa tulli légui ndox jox ayda laa wala ngay préparé ngay préparé donc ñu jotté lo defa defal la sauce son ben omelette fromage té lo lañ togu rek ay da mi tangal réru dem bi d'accord ban réru dem lañuy tangal mo fi am duma ko tourté duma ko saraxé ni nga réré dem ngay réré wat tay mais su déssé nga tambalé ko jox ko néw du dolé yow mo ngay réré tay mi nga réré dem parce que mo fi am kon tay togo rer toguma rer mais dem 50 000 luma la jox nak yow dalal nga nan ma 50 000 luma man mais ni ma xébal sama 50 000 50 000 dégguma dé matuma sax dépense ben fan motax ma togal ci réru ben fan deugal di tangal sama xol lay do joggé di def samba ala diko jox ci mbédu yobou ko sa mbokk yi budé man rek tay do lek ak dokku bu tal ci numu la jéppé